alxamis fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre ci atum 1895 ci la sëriñ bi jóge ndar jëm ndakaaru ginnaaw bi mu defee ndar weer ak i fan. nee na ñi ngi agsi ndakaaru bi jant bi di bëgg a so fekk boobu dafa woor moom sëriñ bi. nee na ñu am kër gu ñu ma dalal ma nekk fa di waajal ndogu ak julli timis foofu rek fi la am ku ma fa fekk ne ma naa ñëw wuy si tubaab bi ci laa ànd ak moom ñu dem ba ma àggee ñu dugal ma ci ab néeg bu xat bu lëndëm bu taq bu bari sobe. néeg boobu sax wax nañu ne moom sëriñ bi mu taxawee ci bunt bi dañ koo bumax mu dugg ci biir ba bi mu duggee fi mu njëkk a teg tànkam ak ràbb da koo jam ba tànk bi di naaj. foofa la fanaan guddi googu waaye sëriñ bi nee na ma fanaanee dundal guddi gi dundal ko ci jàng alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen néeg boobu moom la sëriñ bi di wax naan saa bu ma fàttalikoo néeg boobu ñu ma dugaloon ci ndakaaru ak fanaan ga ma fa fanaanoon ak ka waxoon ñu dugal ma fa dey jël ngànnaay ngir xeex ak tubaab bi rek laay bëgg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may wax ne ma Ahmadu dalal. xam ngeen néeg boobu yu bari xew na fa keroog ci guddi googu ci la sëriñ Musaa Ka di wax naan nee na keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. nee na keroog gis na rasulallaahi mu déekalul kenn du ko xam billaahi. sëriñ bi fanaan fa guddi googu ci fanaan wu metti wu naqari wu tiis woowu. bi mu xëyee ci àjjuma ji nag ci la jubali ca gaal ga. sëriñ bi nee na mi ngi yéeg ci gaal gi ci bis bu àjjuma ji. gaal googu fa la tàggoo ak taalibe yi. sëriñ bi nee na foofu la tàggoo ak Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall jóge fa ak naqar ak tiis ak xol bu jeex lool ngir sëriñam bi sangam bi soppem bi ñu koy taqaleel tey. sëriñ Basiiru Mbàkke nettali na ci Minanul Baaxil Xadim ne sëriñ Maru Bëggey nee na ma man de bokkoon naa ci taalibe yooyu nga xam ne gunge ji woon nañ sëriñ bi ba ndakaaru bi muy dem ci géej gi. nee na bi gaal gi départ sëriñ bi ne leen bokki taalibe yi dellu leen te sax ci ndigalul yàlla te ngeen dalal seen xel te xam ne dénk naa leen yàlla moom mu nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqari. dellu leen te dalal seen xel dara du fi xew lu dul jàmm lii ma fi ba ak xat sax du ci damm insha allah. sëriñ Basiiru tekki ne muritam bu mag boobu di Cheikh Ibra Fall loolu la ko sëriñ bi wax bi ñuy tàggoo ñoom ñaar ne ko dellu leen te sax ci topp yàlla te xam ne damay dem rek ngir liggéey te ñëw te liggéey boobu faaw ci tukki bii rek laa ko mën a defee. dem leen te sax ci topp yàlla damay dem te dinaa dellusiwaat insha allahu taala. gaal gi daal di déparé fii ci ndakaaru samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum 1895 jëm Gabon. waaye loolu yépp nag sëriñ bi xamul fu ñu ko jëmee. sëriñ bi nee na bi ñu ñëwee ba Conakry muy capitalu Guinée ci la gaal gi taxaw am benn sénégalais bu ma fekk ci biir gaal gi daal di nuyoog man ne ma damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te Gabon lañu la jëmee ma ne naa la siyaare ngir nga ñaanal ma te dénk ma. sëriñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatub Gabon ci moom it laa xamee ne Gabon lañu ma jëmee. nee na ma ñaanal ko bokk na ci la ma ko dénki dama ko ne yow sama mbokkum jullit foo toll na nga sax te xam ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. ne ko laa ilaha illallah mooy képp ku fi bàyyi yàlla jublu leneen lu dul moom bis dina ñëw mu xam ne laa ilaha illallah. ne ko muhammadun rasulullah it mooy ne képp ku jublu ci yàlla te jaareewu ko ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd bis dina ñëw mu xam ne muhammadun rasulullah. nee na foofu lañu tàggoo maa kooku ci gaal gi mu bàyyi ma fa delluwaat ci dëkk ba. kon foofu ci Guinée fi la sëriñ bi doog a xamee ne ndekete yoo Gabon lañu ko jëmee. muy lu doy waar di lu naqari di lu tiis di tooñ goo xam ne tooñ mënu koo féete kaw. moo tax sëriñ bi mu fi jógee ba am ay bis ñi mu fi bàyyi woon ci ay mbokkam am na bataaxal bu ñu bind doon ci wax ne sëriñ bi de ay bis a ngi nii ñu jëlee ko fi te xamuñu fu ñu ko jëmee. ci jotaay yi di ñëw incha allah daañu ko wéyal moom sëriñ bi
ak nonom yooyu nga xam ne ñoom la àndaloon incha allahu taala